Barcelone moo ci mënoon taxaw quoi pour gagner ko mais finalement dañoo tase équipe boo xam ne dafa pare quoi boo xool saison Inter bi dara baaxu ci saison Inter bi dara baaxu ci mais bu ñu xasee ba egg si demi-finale da lay leer ni ñii jaar nañ fi quoi déjà te aussi am nañu constance depuis 3 ans ñoo ngi Ligue des Champions di compétir ak équipe yu mag yi défensivement des na mais équipe bi dafa baax quoi ci côté yëpp milieu bi taxaw na attaque bi dañuy dugal yaa ngi dégg te am nañ ay joueurs yoo xam ne dañoo am expérience moo tax Barça ma yaakaar ni xamuñu woon seen adversaire quoi ma yaakaar ni ñoom mooy loolu euphorie moo leen indaale woon ci match bi rek mais bu ñu étudié woon Inter tuuti rek danañ xam ni voilà neneen la ñuy kiiwee match bi quoi parce que ñoom finalement booy xool sax ba affaire yi taree dëggantaan ci Yamal lañ doon espérer te comme ni nga ko waxee démb Inzaghi préparé na Yamal teewul Yamal ñoo def performance bi yéeme mais voilà Flick moom démb def na lu mu waroon def lépp Sommer moo ah ci génne Inter saa waay défensivement rek la des te voilà loolu moom war na see liggéey quoi parce que neex na trop nga attaqué xam nga indi sa philosophie comme sa philosophie et tout mais jaaduwul quoi 92e minute man mii sax perte naa espoir donc pour man match bi jeex na ngay encaissé bii bu mel noonu dernière action 4 contre 4 loolu c'est pas du tout normal.